yes man la Meta Dia maa ngi si vrai mag. jaajëf man la Meta Dia dëkkoon Niayes Thioker nekk benn rapport bu ñuy wax Meta Crazy tey jii di def benn musique bu ñu naan roots reggae music Meta and the Cornerstones maa ngi nii wala. yes festival yi ma def yëpp bi ma si gën a marqué mooy bu Maroc bi ñu defoon Essaouira année dernière. parce que waaw boobu noonu amoon na ay mbir parce que yaakaaruma woon Maroc dinaa fa gis rastaman yu bëri yu mel noonu yoo xam ne mostly si Arab world la ñu jógee taxaw di célébrer musique bi noonu benn bonheur bu neex la ba nga xamante ne gis naa ko si young generation bi jox na ma benn hope ba nga xamante ne wan na ma ne xam nga am affaire bi amul frontière. waaw su ma nekkoon benn wayu Bob Marley bi may doon mooy No Woman No Cry parce que benn jigéen warul jooy. ok artistes yi ma bëgg a xëj na collaborer in the future benn bi dafay doon Alpha Blondy parce que suñu grand la def na fi lu bëri influencé nañu beneen bi doon Tarrus Riley parce que benn élément la ba nga xamante ne xel bu sell lay demee jaajëf. pour man reggae africain bi mooy racine bi dafa jot ñu dundal ko loolu rek la. su ma yeewoo soo wi li may wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin jaajëf. suba bi waaw balaa ma jot inspiration yu xeeb yooyu si côté musique bi xam naa foog man naan café ba pare. ñeeri buna yaakaar naa ne freedom of speech war na am fu nekk nit yi ubbeeku waxante parce que communication mooy clé bi jaajëf. projet mooy continue di def musique di partager peace love and harmony forever.